asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen waa daara yi lëgël xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokkum dongo Baye Abdou Ndiaye Baye Fallou Serigne Mahamadou Lamine Bara Mbacké ak maam Cheikh Ibra Fall moo leen di nuyu di leen siyaare ci bés bu tedd bii nu génn yàlla na ko yàgg a teewe te rafetu teewin te dayee ci ngërëmal sëriñ bi di wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci sunu sëriñ bi wàcce ab liggéey muy sëriñ Abdou Khadim Mbacké ibnu sëriñ Mouhamadul Basiru Xujja Jang ibnu sëriñ Mouhamadou Lamine ibnu Xaadim Rasul moo ci ab liggéey bii ci guddig màggal gi bis bi nga xam ne ci la maamam demoon moom it ci guddi googu la wàcc ci Mbàkke Kajoor yendoo naa dalal gan ñi ñu yendoo koo siyaare ba ngoon dara jotu ko bu ñu leen ñaan di jóg ci néeg bi di dugg ci néeg bi it dara jotu ko waaye mu dugg ci néeg bi téléphone bi mu yoroon ak weer yi mu daal koy teg ci kaw taabal ji sumbi mu mi teg ci kaw lal bi daal di ci kaw lal bi dogalu suñu borom daal di yekk ci jëmmam ji mu daal di wujj suñu borom denc nañ ko tey jii ci suba ba noppi ajjuma lañ koy ñaanal ca Daaru Salaam Kajoor ñu ngi ciy sàkku ci mboolem mbokki dong yëpp ku jot ci audio bi mboolem daara yëpp daaru juñ ko dugal na ñooñu daal di maase ci ñaanal ko njëggalu suñu borom ci ay lixlaas ak i basmala inna anzalnaahu lii la xurisin ayatal kursiwu fatiha benn fàllaxi fatiha benn ixlaas benn fàllaxi benn naasi benn ayatal kursinu benn tëjee ko salaatu ala nabi boo man suñu borom jéggal ko moom ñam fa fekk ak ña ko fa jiitu ak ña ko fay fekkaat jërë ngeen jëf